noti Yeumbeul TV ñu ngi leen nuyu di leen ziare ba léegi rek seen programme lamb la ñu ànd seeg un grand champion boo xam ne ni fu mu jëndee kenn dootu ko laajteti heure bu jógee Sénégal yëpp jóg heure bu jógee Fass jóg tey mën naa wax ne Fass buñ ne Ada Fass moom leen siy topp mooy kan muy plateau nañu neen la. Auzu billah bismillah inna wala yàlla ginnaaw buñ sant yàlla julli si Yonent bi di sant suma ñaari waajur di yërëm suma yaay di yërëm suma yaay di sant sama papa bu baax a baax di sant samay maam di sant sama mbokk yëpp sama mbokk bambara yi di leen sant bu baax a baax di leen naan ani soxoma ñoom ñëpp xam nga di sant waa Fass waa Ñaay Cokeer xam nga suñu waa écurie waa Fass Benno waa écurie Fass tamit bu mag ñu ngi leen di sant bu baax suñu écurie moom di fa sant xam nga président ba suuf sama père Adama Soumaré maa ngi koy sant bu baax a baax bu ma dalee jàppale boobu xale laa xam nga ak mafia bu ma fekk nii asalem Fass bi nii parce que ñun Fass moom moo ñu ñor daal képp kuy bëggee pala rek Jamaal mu ngi lay bëggee di bëggee sama gaay yëpp waa arrêt bi xam nga nice quoi mais plateau ñu ngi gis nga raar benn raar bi lan moo war a raar boobu noonu waaw mais dans la vie si tu veux réussir rek fais-toi rare aduna boo bëggee saf ñëpp da ngay raar waaw sénégalais bëggul lu ko yomb quoi lu ko jafe lay bëgg mais danaa gis plateau saison bi dafa la bëri ay 2 combats ba 3 combats mais léegi ren dañ gis ne plateau man gisuma benn combat am lan moo waaw reculer pour mieux sauter la waaw reculer pour mieux sauter daa am fuñ nekkoon am fuñ nekk tey suba daa am fuñ war a dem mais patience moo koy maye comprendre waaw patience moo koy maye su ma déggee daal plateau dafa gàddaay wala nu demee noonu. non gàddaay pour lan xale bu ndaw gàddaay déedéet daa am lu baaxul woon si ñun ñu koy defaraat rek bu demee ba yemb rek incha allah mooy loolu te yemb na sax. pare nañ pour bëre promoteur rek ñuy wax ay combat. dañuy xaar le bon moment rek pour bëre incha allah. plateau fan la ñu la dugg parcelle lay dugg ji parce que parcelle instant ñoo yore lamb ji day dugg parcelle wala day dem Pikine. ku fa gën a tël laa bëgg. kan mu bëgg ku bàyyul bëre. fan parcelle wala Pikine. fu mu mënti doon man ku gën a tël rek. man l'essentiel daal na mbër bañ a yeb waa Fass ak Ndakaaru. après collecte bi daal ñu ngi xaar retour plateau. incha allah. waaw. léegi rek yàggatul dara gars yi nag ñu ngi ci quoi. mais lu ma lay wax rek aduna dara jarul yàkkamti parce que la patience a toujours raison. nit ki da ngay dal quoi tekk woon la yoon. mais ñu ngi suñuy entraînement ñu ngi suñu bopp bu baax. te bu ñu ñëwaatee gars yi dañuy xam ni waaw mooy loolu. gaynde gi ñëwaat na quoi. waaw non nit lañ sax duñu gaynde waaye yàlla def jàmm rek. incha allah. mais plateau ñu gis ne am ngeen combat. mooy ki nga Ada Fass lay wax. incha allah war a bëre ki nga xam ne mooy Lac de Guiers doon mbër moo xam ne ni moo gën a naqaree daan si arène bi. waaw parce que bu ñu waxee mën nañu wax de défaite la am te défaite benn bi Modou Lo moo ko daan par avertissement la benn bi Eumeu Sène moo ko daan ngeen war a bëre ak moom parce que gis naa Ada def na benn sortie mais sortie bi ba ma dugalee sortie bi commentaire yi ma gis yëpp mooy Ada forme bu mu yore daanu Lac de Guiers ndax yow jàpp nga ne Ada forme bu mu yore mën na daan Lac de Guiers. avant forme bi dama lay tontu si benn affaire nga ne Lac de Guiers dafa naqaree daan. waaw fii ku naqari daan amul. yàlla nag mooy jàppale doomu aadama rek. waaw mais saa bu ne chaque dimanche am mbër chaque takkusaan am mbër bu daanu te pourtant mbër boobu noonu day nekk si ay dynamique. comprendre waaw ñun l'essentiel daal leen laa ciy wax mooy lan ñun ñoo war a bëre ak moom. waaw Ada doful dina jàpp ko mu ngi ci lu mu war a nekk. comprendre ay commentaire moom garaaw yàgg na sénégalais moom commentaire quoi tubaab bi moom la ko defalal. mais yàlla nañu yàlla suturaal yàlla may ñu ndam ñu ngi suñuy ruq di liggéey ak suñuy xam nga ak suñuy préparation daal ñu ngi ci bu baax a baax di ñaan yàlla suturaal ñu bu baax moo gën. parce que Ada ku mënta daan ci làmb amut. te gars yi nañ dem ba ci kanam nga xool. Lac de Guiers dafa jafe de parce que bu waxee. loolu instant yii nii moom nga see topp parce que moom rek moo néew defet temps yi. waaw mais dëgg la lu muy def noonu bu ma ko defoon man mii damay néew defet. lu muy def. grand la quoi dama koy jox cër yàlla nañu yàlla may ndam ci kawam. day daan. nga ne day daan. Lac de Guiers Papa Sow la gëj a daanee à la manière. waaw ñun jël job Sangomar saa bu bëree loxo dar gémmin. mais jàpp nga état. Ada moo mën ñëpp. état bu Ada nekk moo mën ñëpp saa man gisuma keneen ko ko mën. moo mën ñëpp. parce que ñoo nekk moo tax. gën a jege gën a yey man bu ma laaj analyse. ci combat Ada Fass Lac de Guiers aw ma si analyse da ngay dem koo xam ne bokkul ak Ada écurie. bokkul ak Lac de Guiers écurie. comme yéen espérer ci lamb ñoom nañ loo analyse mais man lu ma gëm laa mën a wax ak lu ma xam mooy incha allahu rabi le 4 avril. nañ tee ngeen jàpp ko daan ko. mais ñu gis ne Liss Ndiago moom Ada Fass la toppoon mais ba mu génnee si combat bi Modou Lo la laaj est-ce que Ada Liss Ndiago xeebut Ada fu ne. Liss moo combat am la ñun wax ma man ak Lac de Guiers. Liss bu bëggee bëre Ada Fass na bëre ak man. soo paree ak Lac de Guiers laa wax. su ma paree ak Lac de Guiers. roi des arènes laa jëm te damay bëre ak moom. loolu nga jàpp. saa yi waxulu du daje gesu. waaw yàlla noppi na mais ñu gis ne ministre bi instant yii jënd na benn degré si làmb ji mu doon loo xam ne lu xaw a doy waar la si mbëri wala si mbëri laay mën a waxtaan. yow loolu noonu ban jàngat nga si am. waaw mais jàngat bi tamit benn côté gis nga làmb. ñoo indi violence. comprendre
waaw lamb du mbëri ñooy indi violence. parce que tey promoteur yow mi di tëgg lamb. yow yaa war a mun a organiser sa lamb ba tey coow du ci am mooy lan. muy yenn journée yu mag yi am na yoo xam ne ñaari journée la war a doon warul doon benn journée. ba pare mbër bi du ci dara xamul tax. mbër bi dañ koy fay comme tey man téyeur laa quoi. nga ne ma sa ñëw suba laa bëgg mu pare. heure bii laa bëgg mu pare damay def le tout ba heure boobu mu pare. tey lamb dëgg la d'accord naa ñu réduire heure bi. bu limité combat yi même bu ñu limité wul combat yi sax. ñu arrangé ko ba tey timis ku nekk dina fekk nga ñibbi sa kër parce que violence baaxul. di jaale ku ñu wax xaw ma si décidé xaw ma. waaw Babacar Diagne. di ko jaale bu baax ak ay mbokam. di ko jaale ñëpp parce que lamb lu ma lay wax rek lamb defar na waaye lamb yàq na. te lamb dafa am ay rax. parce que soo xoolee ñii di agressé yëpp topp ñu mbër de. ñoo lay topp seen koñ pim dañuy tas dem sàcc yi ñëwaat. ñu mbër jaral dëgg ñooñu ngay gis si esat moo tax yàlla na yàlla def jàmm rek ñu gaañu yàlla xaaral leen àjjana. lii nekkul lu bees Sénégal. ay affaire violence yi nii. mais nañ jéem a xoolaat duñ koy defaraatee rek. parce que ñun lamb rek la ñu am gaan. te lamb nee naa la buñ ko tëjee tamit day gën a métti. waaw town bi léegi xam nga rek doo comprendre quoi. waaw foofu laa bëggoon a ñëw sax ndax buñ tëjee lamb ji tey yan conséquences la mën a andil tey town bi comme ni nga ko waxee rek. non man town moo tax town bi nag la plupart état bi dafa war a sant mbëri. waaw saa mbëri ñu defar bëri na trop. billaay wallaay wa taalaay parce que mbër yu bëri bu nekkee 10. ñuy nekk seen ginnaaw ay délinquant lañ woon. tey grâce à mbër bi moo tax ñu mën a jub. comprendre kon ñun làmb ñun mbëri ñun dañoo defar dañuy sensibiliser sans su ne woote wuñ kenn violence. man de barki alxuraan ku may supporter si yoon bi ngay jël alalu jàmbur yàlla boo yeggee sat mais heure bu nga waxoon ñu réduire ko noonu parce que heure boobu réduire nañ ko bañ ñoo waxoon ne léegi 19h30 lamb ji day jaax. waaw déglu après dafa am benn promoteur bu wàccoon ne moom lamb moom kenn du ko tas heure boobu noonu. waaw parce que lamb moo am kumba am nday ak kumba amul nday lamb ji daa am ñu ko yàq te loolu du yoon saa yi non lamb daa am kumba am nday ak kumba amul nday man bëri naa fi 8e combat 18h laa ñibbi suñu kër. waaw parce que lan ndax boobu promoteur yi ndaw moo ñu tëggal mais promoteur bu mag licence benn la quoi licence tantaw lay jar. mbëri bi mu muy dagg bu promoteur yi tamit ñoo yem prix kon nga la waay ba pare gars yi bi ñuy jëlati décision damay gis nañuy ignorer mbëri mais yow ku ngay génne règlement intérieur moom la concerné. waaw il doit être là au moment que bu ngay ni nga koy waxee sax moment bu ngay jël affaire yi mbëri tamit dañoo war a am seen avis waxtaan ak ñoom nee na ñun de lii lañ bëgg a tëral comprendre mais ñii nii ils n'ont pas encore montré les arguments quoi pour gérer la lutte. mook CNG la loolu mooy lan règlement article bu ñu ko bindee loolu ñoom ak CNG la xaalis wàññeeku na si loolu doo ci mere mbër comprendre na xam nga loo ci mere mbër ci biir géew tey mbër mun na waaw parce que moom la quoi xaalis mooy tagg yow yaay tegal mbëri proposition yoo xam ne bu ko nangu respecté xaalis mooy dem mais nga la waay banaa proposition yooyu da nga koy woo waxtaan ak mbëri ba pare parce que yu bëri mbëri xamuñu. mais est-ce que jàpp nga dagg boobu noonu kese solution la. dagg boobu. waaw non du solution fii kenn bëggul xam nga jàmbaar fii neexul nga liggéey sa xaalis. mu leew la xam nga gars yi dagg ko ngay dóorante ay coups. mais lamb moo doy waar quoi. moo tax yàlla def jàmm ñun amuñu lu dul lamb barki Seydina Mohamed. dëgg la billaay wallaay wa taalaay. kon plateau ñu bàyyi la rek lay tàggatoo. waaw di tàggatoo di wax gars yi nag adversaires yi xam nga tapet yi nañ ñëw jël avance bi. te bàyyi yërëmantelu bi ay baaba jaxal yi laay wax. waaw ay écho mu may dal quoi. waaw baaba jaxal na bàyyi wax ji rek waxu suuf yi na ko bàyyi. lamb amul yërëmantelu. lu mu tegle moromam tegle na ko. waaw lamb affaire de góor yàlla la. na ñëw ñu bëre moo gën. sinon day gën a métti si ñoom rek barki alxuraanul karim. waaw dof bi mooy ñëw léegi di nuyu nag sama staff ñëpp. lu ko dalee Kempes Fallou Diagne xam nga Fallou Diagne Grand Maxa Rahim Mohamed Fall ñu ngi leen di jaar bu baax ñooñu dañ ci yàgg a jàpp. son père laat gars yi may yàgg jàppale rek képp kuy def sa dërëm ci palaa rek. palaa mu ngi lay si sëriñ ñu may ñaanal Mouhamed Thioy bu Yoff maa ngi koy ziar bu baax a baax jëwriñ sama wasila maa ngi koy ziar di nuyu ñëpp yal na yàlla def jàmm di ñaanal aada yàlla may ko ndam Siteu bu anti yàlla may ko ndam dun bu faas yàlla may ko ndam xam nga mbëru taawon bi képp ku ci am combat rek yàlla la saa borom defal ndam yàlla na jàmm yàgg. amiin parce que ñu ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. jaajëf waay day daw rek. waaw ak sama taxawal ak sama mbëru booy écrit yi tamit sama fils xam nga. champion yi mag yi waaw. ñii ñooy teewi làmb ëllëg. barki Cheikhul Khadim. champion la de. waaw Fass moom yàgg naa créé ay révélation. dëgg la dëgg la wallaahi di leen ñaanal ñoom ñëpp waa Fass Benno tamit ñoom ñëpp. jaajëf waay.